lo dundul lo metti bi sama yay gaño ma ñew tim ko demone en mission Allemagne la demone bobo temps ma don secrétaire permanent du parti socialiste du directeur de l'école des cadres du parti socialiste tim ko ba may joggé Allemagne di ñew xawmone gañu na waye bama ñewé ba dugg ci neeg ba ñu teul ko kër na luma naxaré parce que ben dom la mag mom dong la won ci xel dem ci lan sama xel dem ci fi ma jaar ak mom yépp motax ma diko ñaan yalla tous les jours nga dund lan naxar ak tamit delo sama bop ci yalla rek lan ñew sa xel ki nga tim fateliku lan fateliku fañ jaar mag mom fañ dan jaar bon moy lan moy rek lu neex lu naxari lepp tout lu mel nan mais lepp moy rek adina adina da nga fekk ñu mur nga muri bo wata sax muru ñu kanam gi ay mbokam yi dekkon awakam sama tante ñom roxi wad ñoo fa newon ay doomu ndeyam lañu seen ñaari ndey ñoo bokk ndek bay seen ñaari ay ñetti ndey bama ko timé lu metti metti xam nga yeen bokkuma ak yeen affaire yeen da ngeen am ay doomu ndey nangam ak extra man awuma kat koku la amon le seul lien xeym won la gannaaw waaw nga def nan jaxlé lol waye ma encore une fois mu del war ci yalla rek lo yek ba joy kéro joyé nak awaje ba wax nako sa waye sama joy gawul mais joy na parce que sama rongogne gis nako président lolou bu la joylo wu lulay joylo motax may la joy na man la lolou bu la joylo wu lulay joylo lenen amul lenen amul amul lenen président amna ñu mbekté ci yow di la sante di la gëreum di rafetlu sa téway